xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam daaru alimul xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fës ci xibaar yi conseil départemental bu Mbàkke xayma nan xaalis bi nga xam moom lañu war a liggéey ci atum 2023 muy wote budget bi loole nag ñu amal ko ci teewaayu ko ñu toftal ci préfet Serigne Fallou Mbàkke la nga xam ne ko yëkkati ko ci ay kaddu ci naal yu naal nañu ko ci at mi nga xam moom la ñu nekk danañ ci dikk na mu gën a yaatu ci biir jotaay ak xibaar yi. murit ya nekk foofee ca Paris la France ñoom nag am mébét mu doon kër gu mucc ayib goo xam ne kon gu méngu jamono la ñu fas yéene ko tabaxal yoon wi foofee ca Paris nag maquette ba gaaral nañu ko xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou kaddu yi yëkkati nañu ko ci foofee ca Porokhane danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi ba tey ci wàllum diine màggalu ko Kazu Rajab ñu di ko waajal fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru février wala ko fas yéene amal ñaareelu ndaje ma ginnaaw CLD ba amaloon nañu ko ci Touba tey ji CRD ba ña nga ca njaareem nag ngir rek waxtaane lu jëm ci wàllu ko wàccaay wekk matuwaay yu fas yéene ko ca jël danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay xibaar yi. at ginnaaw ba ñu falee Gallo Ba ak léegi mairie Mbàkke lan la fa def askan ñenn si ñoom lañ ca jot a fësal am na lu ñu waxtaan ak Moustapha Ndiaye danañ ko gën a yaatal mbokk yi li gën a fës ci yéene kaay moo nam ma këmmal jotaay bi ne surtout ñu dikkee ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi machine ba Cheikh ba yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen koy déglu ci bande FM bi internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci Touba Mbacké ci ndaam Daaru Alimul Xabiir tey jii di talaata di ñaari fan ci weeru wolof di Rajab wala ndeyikoor ci atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi dëppoo ak ñaar fukk ak ñeenti fan ci weeru ko tubaab di weeru janvier atum 2022 waxtu yu jamono ji ñu ngi ci 14h33 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñett simili moo boor ci koom xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Cheikh bi moo farewoo ci wàllu ko machine ba Pape Sayer Mbaye ci àddukaay gi rajo université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB FM ñu ngi fii ci Touba Mbacké ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaar digg bëccëg ni leen ko waxee dañu koy doore rek lu soxal conseil départemental bu Mbacké Serigne Fallou Mbacké moo nekk ca bopp ba moom nag waa conseil ba waxtaanandoo ki démb lu jëm ci wàllu ko budget bi war nañu ko liggéey ci atum 2023 bi moom lañ doon woote lu jëm ci wàllu ko jotaay boobu nag moom Serigne Fallou Mbacké ñama àndal am na naal yu bëri yoo xam ne kon jot nañu ko ca naal lu jëm ci wàllu jotaay ba kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ca Serigne Fallou Mbacké di njiital conseil départemental bu Mbacké ñu teewlu ko. sant conseil membre du bureau yëpp ci teewaay bi ñu teew tey ci moment bu am solo tey jii muy moment vote budget mu nekk rencontre boo xam ne nii en fait ci li wax maanaam ci langage médical diagnostic dañuy def diagnostic du maanaam développement du département. parce que kenn ku nekk dafa am foo jógee ci conseil suñu maanaam suñu chef de service bi danañu mën a xam ci biir département perspective yi incha allah loolu donc nekk na moo tax ma bu am maanaam bu am solo ndax conseil bu nekk day indi ay doléances dana ko indi tey mais aussi day continuer di ko indi durant toute l'année pour ñu mën a préparer dépense d'orientation budgétaire ci pour 2024 incha allah. donc conseil bu ne am na droit di ñëw ci conseil bi di joxe xalaatam bu ko defee ñu mën ko jël en compte parce que xëy na lu bari duñ ko mën a xam mais conseil am nañ loolu boobu di ñu mën a conseiller di ñu mën a wax tel problème telle zone telle localité yu mel noonu quoi ci domaine yëpp nag waaw ci domaine compétence yëpp c'est vrai que li ñuy jox ci compétence moom bari na juróom-ñeenti domaine de compétence yi mais ñaar yi ci ëpp solo sax daanaka ci fi ñuy intervenir mooy santé mbirum wér-gu-yaram mbirum njàngale mi mbirum xale yi mbirum sport c'est vrai que li ñu bëgg a def lépp mënaguñ ko def maanaam suñu ambition loolu li ko waral mooy manque moyens yi mais mooy aussi dañ koy wuti ci gouvernement ak feneen ak feneen ak feneen mais li nga xam ne daal moom lañ yor daal parce que dañ koy dugal moom fu ñëpp xam ñëpp di gis maanaam la ma waxoon rek day leen laaj lan luñ man luñu mën di dugal fu ñu xam waaw li leen laaj lu nit ñi man dañ laaj nit ñi luñ man te di ko dugal fu ñu xam loolu moom mooy principe gouvernance boo xam ne ni moom macha allah
ah non mais loolu jëm na Touba Ca Kanam nag waaw loolu jëm na Touba Ca Kanam loolu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mooy waxoon loolu ci maanaam liggéeyu daayira la liggéeyu daayira bi ñuy liggéey daayira mu leen da leen ak li ñu mën te di ko dugal fu ñu xam loolu mooy principe bonne gouvernance loolu nag foofu lañu bëgg a jëm ñu te man li ñuy jox daal incha allah danañ ko dugal fi nga xam ne priorité la ci département jàpp nañu santé nag wax dëgg yàlla ak njàngale mi te priorité la ndax bala nga wax développement tamit da nga wax mbirum wér-gu-yaram da nga wax aussi mbirum njàng waaw daara yi yëpp ci lañ bokk moom koy lépp xam nga maanaam mbirum maanaam développement moom daa yaatu développement daa yaatu lépp ñu ci biir waaye nañuy prioriser toujours nag pour mën a cibler suñuy action donc malgré moyens yi ñu am daal mu néew ko bari danañ ko dugal ñëpp xam soo xam ne ñëpp dañ ko mën a jariñu tamit kon nag préfet maa ngi lay sant bu baax tamit vraiment sa disponibilité say conseil suñu conseil nga suñu encadré nga suñu partenaire nga ndax ñun aussi tamit ci état lañ bokk état la maanaam collectivité locale du ci état la bokk ak bànqaas la ci nguur man suñu ma def lu ma neex def mënu ta nekk parce que je suis vraiment encadré par des procédures par code du collectivité locale bi code bi dama ciy veillé préfet da ciy veillé trésor da ciy veillé ñeneen dañ ciy veillé yéen sax da ngeen veillé man code bi ñëpp ko am su mu deful lu mu war a am kii am na gaa na ma yow sañ bi kat man code bi kat jaaroo fi kon nag am na lu ñu tënk waaw loolu ñu tënk nag dañ fas yéene nañu ñëpp di ci sukkandiku di ci jaar di ko gën a amélioré doxalin bi mais li am solo daal principe mooy développement moo ñu intéressé politique intéressé wuñu politique moom defoon nañ ko ba maanaam ba ñu wut kenn ko ngaa def politique ba am ba nekk conseiller maanaam bu ñu fi nekkee nag ñëpp lañ fi nekkal askan nekk luñ fi parti de yi nekk luñ fi parti ñëpp luñ maanaam lañ fi nekk askan lañ fi nekkal kenn ku ne am nga droit ñoo joxe sa xalaat poser sa débat ci ni ñu ko war a poser lañ ci mën a def dañ ci mën a intervenir donc loolu daal mooy liggéey bi di inviter encore tous les conseillers ñuy gën a rapproché bu baax conseil départemental parce que am na liggéey am solo yu fi xew yoo xam ne nii am nañu administration te liggéey bi yëmul rek ci votre budget am na administration bi fonctionné am na secrétaire général am na ay chef de service yu nekk ci département bi waaw ñu bëri dañuy intervenir ci maanaam ci domaine de compétence bu nekk donc ku bëgg xam dara rek boo ñëwee dañu mën a jox information yi waaye nag mën na ña ma xam rek toog seen kër rek bu ñëwee rek daan ne waaw man xamuñ ci affaire bi dara loolu tamit xam nga voilà kon daal ñu ngi leen sant bu baax di vraiment lever ci am bi di sant vraiment chef de service yëpp comme ni ko préfet xañ bi danañ gën a liggéey yéen incha allah bu ñu passé tey ji incha allah danañ gën a def réunion Khadim développement communautaire monsieur Ka tamit pour yéen ñëpp dañ def ay réunion encore yoo xam ne nii pour gën a décliner vision bi ak ni ñu ko réaliser incha allah. loolu doon kàddu Serigne Fallou Mbacké mi président conseil départemental bu Mbacké jotaay ba nag ku ko doon jëmmal doon ki ñu toftal ci préfet Youssoufa Gueye mooy adjoint préfet bu Mbacké moom nag ca jotaay ba rafetlu na taxawaay bi waaye itam nag soññ na ñii di conseil bi ak lenn ci ay njuumte yoo xam ne kon jot nañu ko amal seenu liggéey ndax orientation budgétaire amul mu ne nag loolee na fi gëj bu mu amati waaye itam nañu bàyyi xel ci li nga xam moo di wàccaayu ko projet yi nga xam ne kon moom la ñu jaarale ci biir département bi lépp rek dañu ko bëgg a xayma Youssoufa Gueye la nga xam ne yëkkati na ko ci ay kàddu teelu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye. débat yëpp dañ ko woon def ci ordre du jour bi le débat d'orientation nekkul ci ordre du jour bi bon donc soo joxee parole bi quelques minutes dañu war adopter l'ordre du jour te ordre du jour bi débat d'orientation newu ci woon moo tax ma ni seul waa jëlee li mu posé woon mooy moo pertinent bien que tout est pertinent mais débat d'orientation lu am solo la mais newul ci ordre du jour bi ba tax na aussi monsieur le président beneen yoon ñu waajal ko def débat d'orientation le compte administratif aussi dañ ko war a def beneen bi mooy il a parlé du personnel yaakaar naa ni daaw liggéey nañu indi ma fi man la indi ma personnel parce que personnel boobu dañ koy soxla pour le contrôle de légalité dañuy soxla le personnel du conseil départemental boobu na nga si bàyyi xel beneen mooy je veux parler des partenaires projets et programmes monsieur Fodé li nga wax ci am na solo lool am na solo mais man maa ngi lay soog gis am na solo lool mais fii dafa am bunt d'ailleurs sax le conseil départemental am na benn courrier bu ma leen envoyé pour recueil de données pour préparer la conférence territoriale boobu nag lépp lu nga xamante ne état def na ko de 2018 à nos jours dañ ko war a xam ak
porte boo rox ko boo mën a jaar bu dugg si département bi lépp loo fi def ñun suñ ko wanewul du am sens il faut que ñu wane ko jox ko rapport mu indil ñu moom yow recueil des données yooyu bépp partenaire programme projet buy liggéey si conseil départemental envoyé courrier mu indil ay éléments de réponse pour yow tam mu indil ñu ko parce que deadline bi léemu jot le 31 janvier incha allah fekkee changé wuñ def dinañ def conférence territoriale du département dinañ présenter loolu chef de service yëpp su ne jot na courrier bi te ñoo ngi def recueil de données am na équipe de rédaction pour ça donc ni ñu koy defee si département bi noonu lañ koy def si région bi donc les projets les programmes et ONG yëpp il faut ça projet des autorités administratives des autorités locales pour ñu mën a wane li ngeen di def li ngay def si roqe yee si village yëpp am na solo waaye na ko autorité bi yëpp ne fekkee da nga toog sa roqe di liggéey boo am problème rek soo ko ñëw si ñun du neex waaw su problème du ñàkk mais yàlla na yeex mais sa amee problème foog ñu yëg su boobaa na nga su neexee ni yëguñu ba ngay dugg donc ñoo ngi lay remercier de féliciter si li ngay def jàppale bi ngay jàppale jigéen ñi lu am solo la donc bi nga defal jigéen ñi 12,5 millions yi am na solo mais y a quelqu'un qui a parlé de ça mais dafa bëgg wax parce que le crédit revolving par exemple soo ko joxee jigéen bi mu naax saay du kii mais luy tourner heureusement que nee nga da ngay déposer benn fonds ci banque yi pour que mu nekk garantie donc loolu dañ la ci encouragé ni ngay jàppalee xale yi di ko jàppalee jigéen ñi di ko jàppalee borom daara yi aussi parce que conseil bi li ma la wax rek maanaam sa budget tuuti na lool mais li ñuy yaa xaar ci yow dafa bëri ba tax ñun en ce qui nous concerne état yokkoon na fond bi mais incha allah dinañ defar encore plaider encore en faveur du département de Mbacké pour que aussi li nga xamante ni def nañ ko benn ñu mën koo defaat ñaar. loolu doon kàddu yi nga xam ne Youssouf Gueye mi nga xam ne kon moom mooy adjoint préfet bu Mbacké doon na ko yëkkati ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu conseil départemental bi ñu ngi ko ci taxaw 14 heures di ñaari waxtu ñeent fukk ak ñett simili moo bootu ci kawam ñëwee indi. UCAB FM fii ci Touba Ndam. mbokk yi ngeen ni ñu topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir 103.5 di téeméer ak ñett ñu tombal juróom ngeen ñuy topp ci xibaaru digg bëccëg gi ni leen ko doon waxee sànq ci bopp bi màggalu Kazu Rajab fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru février wi ñu seenu lan ko fa seen amal ñaareelu jotaay bi naka ginnaaw CLD bu doon nañu ko amal ci njiital kii di sous-préfet bu Ndam Babacar Ibrahima tey ji naka ña nga ca njaareem doon CRD bu gouverneur mooy ki nga xam ne kon moo ko doon jiite lañ ci doon waxtaan nag bokk na ci màggal gi naka lañ ma def ba lépp rek jaar ci yoon matuwaay yi nga xam ne jël nañu ko ci ñi ngi ci bu mu jokkoo gi ak kenn ci ñi nga xam ne ñoo koy taxaw Serigne El Hadji Ndiaye programme maa ngi lay nuyu. waa kay sëñ El Hadji tey foofu yéen a ngi ci njaareem doon waxtaane Kazu Rajab ak wàccaay wi CRD bi lan lañu mën a jàpp ci li ngeen fi tënk. allo. waaw bisimilah lan lañ mën a jàpp ci li ngeen fi tënk. waaw. ma ne yéen a ngi ci CRD bi di Kazu Rajab lan lañ mën a jàpp ci li ngeen fi tënk. waaw jërëjëf sëñ ñu ngi la sant di la ziyaara di la gërëm di baalu àq ñëpp auditeurs yëpp. waaw dëgg la ñu ko waxee rek ñoo ngi nii ci di door a terminer di door a jeexal li nga xam ne mooy CRD màggalu Kazu Rajab ginnaaw bi ñu defee CLD bi foofu ci la commune de Touba ci teewaayu sous-préfet bu Ndam ak maire de la commune de Touba ren jii tey jii nag lañ jàppaatoon CRD bi ci présence gouverneur de la région de Diourbel ak autorités yi ne fii yëpp ci région de Diourbel ngir lan taxawal màggalu Touba muy màggalu Kazu Rajab bu Serigne Fall. wala alhamdulilah ni ñu ko waxee woon ci CLD ba bi ñu ñëwee répété waat nañ ko ci CRD bi motu yi nga war a jël ci yëpp loo xam ne war na ko jëmi service bu nekk jël nga sa engagement ne la nga war a taxawee da nga ko taxawee incha allah ci màggal li ci gën a neex na mooy que ci jël kàddu ku ne rek day wane ne bis bisa ndax bisub Sëñ Fallu moom bisum ñëpp loolu yi nag lu am solo la comité d'organisation bi ci njiital Serigne Ahmadou Badi yu Mbàkke ànd ko ak magam Serigne Amadou Rafa yu Mbàkke ñu ñëwoon teewaloon fi Serigne bi ñoom itam ñoom ñëpp kontaan ci loolu ak comité d'organisation bi boole ko mbooloo mi liggéeyal Serigne Touba ca Ndakaaru ñoom itam déplacé Ndakaaru ñëw fekk CRD bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci muy maanaam ren daal CRD bi dafa raw yi daan am ndax donga yeeg fondation Serigne Fallou yeeg turandooy Serigne Fallou yeeg ñëpp ak taalibe yeeg comité d'organisation bi ñëpp ñoo ànd mobilisé wandoo ànd ci gannaaw seen kilifa yooyu ma la wax tudd léegi Serigne Amadou Badiou mi nga xam ne moom la Serigne Abdoul Fattah jiital ci liggéey bi ànd ko ak Serigne Ahmadou Rafa yi teg ñu ñun ñi nga xam ne ñoo jiite comité d'organisation bi
wala alhamdulilah li nga xam ne autorités yi nga teewoon ci maanaam nag benn chef de service manqué wut ñëpp ñëw nañ kenn ku ne tam jël nga sa engagement li la war ci bis bi yëpp da nga ko def incha allah màggal gi war a nekk vendredi bis le 17 ci mois d' avril bii di ñëw kon ñu xam ne incha allah lan vendredi ginnaaw bu weeru feeñee jàpp nañ ne mooy bisu màggalu Kazu Rajab waaye màggalu Kazu Rajab bu ñu ko waxee da nga naan ñetti fan yëpp ci màggal gi la moo tax na matuwaay yi ñu war a jël yëpp jël nañ ko ci wàllu police wàllu santé wàllu ndox mi wàllu lépp daal waxtaanee nañ ko bàyyi bu nun leen kon nag li ñu fas yéene daal ñaan ci barki borom bis bi nga xam ne damay wax ne moom kuy defar bisi jàmbur yi sa bis mësta wax te moom bis yu bëri moo koy defar ndax yàlla ko jagleel yàlla moo jubóog boromam Alaaji Baara daan waxee kon nag incha allah ñi ngi ñaan ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm waaye itam wax nañ ne am na ay conférence yoo xam ne moom ñu daan tuddee ay rajo bi yaat yoo xam ne dañu topp ci kër yi di fi dem am na bu ñu war a def penn kër Sëñ Njoogu Mbàkke am na bu fa war a am na bu ñu war a def Ndakaaru nag muy bu mag boo xam ne nii ren lañ ko commencé incha allah ca Padoa jëwri ñëpp ñëw nañ jël nañ engagement incha allah la 11 mooy Dakar aussi nañ faa def conférence bu mag déparé Touba nag sëñ Fallou yeeg dong sëñ Fallou ñu yaakaar sëñ Fallou ñëpp ñu daje Padoa def fa bis boo xam ne dañu xam ne sëñ Fallou am na bis lii daal ma Pape Sayer ci li mu ci mën a retenir daal ci CRD bi bokk na ci lii. xanaa laata ñu tàggoo ñu fàttali jubbanti tuuti ci date bi rek ndax avril nga wax kon février la. tuuti ci date bi ndax avril nga wax waaye février la kon le 17 février la. février la waaw ñu ngi jégalu. jërëjëf le 17 février mooy màggal gi. le 15 mooy conférence su sëti sëñ Fallou yi ñu war daan def ci buntu kër sëñ Fallou. incha allah le 11 nag mooy journée Dakar bu mag bi nga xam ne fas yéene nañ ñëpp xewee ko ca Padoa. incha allah bis boobu daal. ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Serigne Fallou ci njiitu Serigne Modou Thiam ak sëñ Modou Mbaye ak ñoom ak sëñ Moustapha ak sëñ Ndiame ak ñoom ñëpp nga xam ne daal ndeysaan ñoom ñëpp déplacé woon nañ tey ñëw ni ñu ko daan defee fekk CRD bi jël nañ ci engagement le 11 daal képp koo xam ne daal yaakaar nga sëñ Fallou wala nga bëgg sëñ Fallou te nekk région de Dakar na nga teew ci bis boobu ci Padoa. incha allah danañ ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo jërëjëf. jërëjëf sëñ bu baax. jërëjëf Serigne El Hadj Ndiaye programme bokk ci ñi taxawu màggalu Kazu Rajab gi kon ci fàttali rek tey ji jotaay bu mag bi nga xam ne ko moom lañ ci doon amal foofee ci gouvernance bu njaareem jëm ci wàllu wàccaay wa ak matuwaay yi nga xam jël nañu ko ci incha allah rabi danañ ko gën a yaatalaat ak kàddu yi nga xam ne ko ruuse na fa ci suñu yeneen jotaay xibaar bu ñu jógee njaareem ak ci wàccaay màggal Kazu Rajab ga dañuy sax faf ñoqali rek dem Poroxaan foofee nag taalibe murid ya nekk ca Paris la France ñoom nag gisee nañ xalif général des mourides seen siyaar boobee nag la doon sabab sa mooy ab màkkaan mu muccaay bu méngoog jamono goo xam ne kon moom la ñu fas yéene rek jàppandal foofu nga xam ne kon moom moo di ca Paris mu doon kërug yoon wi loole nag ñu ne dañoo gis rek ne yeneen njaboot yi daanaka kenn ku ci ne fàggatiku nga fa kër te nag loole kon munta ñàkk ba tax nag ñoom itam ñu jël sa seen ay matuwaay Serigne Khadim Sylla moom kenn la ci ñi nga xam ñoo di jëwriñ yi nga xam ne kon ñoo teew foofee ca Paris nekkoon ca Poroxaan doon waxtaan ak Serigne bi di ko gaaral loole di maquette bi nga xam ne kon moom lañ fa bëgg a def daanaka nag ci njëg la ëpp na 9 milliards lañ fa bëgg a def ci kër googile kàddu yu leeral na ko ci kanamu xalif bi Serigne Khadim Sylla ñu teewlu ko. salaamaaleykum wa rahmatulah Mbacke man a Khadim Sylla waaw di maa ngi siyaare bu baax Mbacke Balla alhamdulilah Mbacke tey sant suñu Tuubaa bu baax ci jotaay bi Mbacke sama waajur na dana moon naa la nuyu Mariétou Touré mu ngi lay nuyu bu baax dañ fay daje nag Mbacke booloo doon benn ku fële ca France di fa liggéeyal suñu Tuubaa waaw man a kay Mbacke alhamdulilahi rabbil alamin Mbacke ba ñu fa dajee nag mbooloo mépp maaseendoo ànd dugg ci sa jiba ngir nga toppee Sëriñ Tuubaa ñu toppee la ko ngir liggéey bu mag bi nga xamante ne bëgg nañ koo taxawal fële ca Paris te Turquie yi Marocains yi Tunisiens yi ñëpp am fa ay complexe yoo xamante ne ni fa la ñuy dajee di dund seen diine ñun biñ demee ba gis ne lii war nañ ko faa am ñu dajale sunu doole dajale sunu man-man dajale sunu kàttan ngir bëgg faa defaral Cheikhul Khadim ab complexe boo xamante ne moo nekk nële sëñ Abdou Aziz Gueye yor mu tudd complexe international Khadim Rasoul complexe bii nag Mbacke lépp loo xamante ne nii day tax sunu taalibe ñoŋ danañ ko fa def muy ab saal bu ñuy mën a daje di dund Sëriñ Tuubaa école boo xamante ne dañ fay mën a jàngal sunu doom yi ak bibliothèque boo xamante ne nii dañ fay mool téere Sëriñ Tuubaa yi di ko fa tasaare ndax li nga xamante ni moom nga bëgg loolu muy jàng ak jàngale fa la ñu nekk di Paris bari na samay moroom yoo xamante ni tey jii bu seen waajur yi di julli ñoom dañuy jullee fee ndax dañ naan diine gi doyu leen ndax dañoo ànd ak ñu warta àndal biñ demee ba gis loolu nag xam ne lii raam ca ñag ba la jëm ñu daal di yëkkati lii
ngir defalal la ko defal ko Sëriñ Tuubaa Mbàkke tey yalwaan Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi nga xam lépp moo ko mën a def Mbàkke nga dimbali ñu si ñaanal ñu si ba ñu am ci lu kawe suñu njort lépp nag buñ ko xaymaa ci alal egg na ci toll ci 4 milliards ci suñu xaalis waaye loolu lépp liñ ci bëgg rek mooy nga ne ñu jërë ngeen jëf yàlla na ko Sëriñ Tuubaa mottali liñ ci ñaan rek Mbàkke loolu kese la nga dégg ko rek moo ne woon suñu kàddu te di la ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi nga xam lépp moo ko mën a def yàlla nga am ndam lu kenn mësta am buñ demee yomal xiyaamatil akbar bu yonent bi di tagg Sëriñ Tuubaa bu ñuy tagg ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa buñ la woowee Sëriñ Tuubaa daan rek bu nga xamul mooy Sëriñ Muntaxaa moo ma taxawaloon université bii complexe ba la nekk ca Paris moo ci ayam la nekkee lii moo ne woon suñuy kàddu maa ngi jégalu bu baax tey ñaan lépp a ngi nii maquette baa ngi nii la war a mel lépp nii la war a mel Mbàkke lépp loolu doon kàddu yi Serigne Khadim Sylla bokk ci ñi xam ñoo di jëwri ni taalibe murid yi nekk foofee ca France ak yéene bu am nañu ko ngir rek ab liggéey boo xam ne kon dañu ko bëgg a taxawal foofee nga xam ne kon moom moo di ca France ñu ko doon gaaral Serigne bi Serigne Mountakha Serigne Bassirou nag am na ca lool mbégte ci yéene jooju nga xam ne kon taalibe murid yooyu am nañu ko ngir rek def ko foofee ca Paris kàddu yëkkati na ko ca doon kàddu yu mbégte Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ñu teewlu ko. mu ne loolu daal moom na seen xel dal bu baax a baax mu ne fii ñu toll mu ne ci xamle sëriñ bi rek lañ toll te loolu moo ci li ci jiitu mu ne kon na seen xel dal bu baax mu ne na ngeen xam ne sëriñ moo nekk seen kanam moo leen wommatal seen bopp mu ne kon góorgóorlu leen ba gën a takku gën a sellal mu ne noonu rek la demee waaye na seen xel dal bu baax mu ne moom ci boppam mu ne xalaat ju rëy la ci moom ju sori ci moom la bu sedd xolam la xalaat ju am yaakaar la ci moom mu ne kon góorgóorlu leen rek mu ne Sëriñ Tuubaa mooy seen wommat mu ne yow Xaadim xam na say waajur baax soxna Mariétu ba mi gone la ko xamoon sëñ Moor it ba mu jógee rek la xamoon taxawaayam kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ni mu ne yow mii di Xaadim Sylla su di njabootu soxna Mariétu ak sëñ Mor Sylla ñu ngi lay sant yàlla baax a baax di la sant di la gërëm mu ne góorgóorlu baax a baax liggéey baa ngoog rek mu ne nañ gën a feddali suñu laxasaay te gën a góorgóorlu rek mu ne te Sëñ Tuubaa moo nekk suñu kanam mu ne fàggul nañu lépp lu mat a fàggu rek fàggu na ko lu mat a ñaan boromam ñaan na ko te borom nangul na ko ñun nag noo ko fi nekkal mu ne dañoo am tawfeex rek mu ne sëriñ bi noppi na ci lépp jërë ngeen jëf. loolu doon kàddu yu kon Serigne Mountakha Serigne Bassirou doon na ko yëkkati ci ziar bu taalibe murid yooyu nekk foofee ca Paris la France di kon si ziar si waaye itam gaaralaale ko maquette bi nga xam ne kon mooy ab makkan mu caay mu lañ bëgg a def foofee ca Paris. keneen koo xam ne kon ma nga woon ca Porokhane doon na leen ko wax démb jot ngeen sax teewlu kàddu yëkkati woon na ko ci wàllu woowule muy docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye mooy ministre de la santé ba mu jógee ci Serigne Mountakha dem na ci Soxna Bali kàddu yi la fa yëkkati ministre de la santé ñu teewlu ko. ni ko sëñ Saliou Faye waxee rek. di bële nuyoo également suñu sëñ bi sëñ Bass si suba ba léegi ba ñëwee ba léegi moo ñu tertu moom ak équipe am yëpp daayira yi yóbbu nañu ca internat ba ànd naag monsieur le maire dem ca poste ba ñu ànd ak médecin chef de région ni ñu ko waxee gouverneur depuis Kaolack ñu ànd ak également préfet bi sous préfet Oskoto préfet département de Nioro ba ñu jógee Dakar itam directeurs généraux yëpp ànd nañu ak ñun directeur technique chef de service conseil ñëpp vraiment ànd nañu ak ñun ak ni mu ko waxee ak suñu am di jàmm yi ak ñi ñu fekk fii également ci région Kaolack parce que fii itam dañ fee am jaar-jaar bu baax a baax ndax fi la ñu jànge waaw moo tax itam am nañ fi ay xarit am fi ay am di jàmm ñoom ñëpp bëggoon nañoo ñëw tey bés bi di la gërëm di la sant xam nañu li ma ko waxee léegi xat na waaye xam nga mënuñoo dugg Porokhane te gisuñu la di doole suñu ziar moom wax na lépp lu ñu fi indi itam xeeb nañ ko ci turu son excellence le président Macky Sall ak son premier ministre monsieur Amadou Ba parce que nee na at yëpp mu ngi nekk ci l'hôpital yu mag yi dëgg la loolu am na solo dañ ko ñoŋal waaye nee na itam structure de base yi mooy poste mooy centre de santé dañ def ba nga xamante ni dañ leen di mettre aux normes léegi nag commencé woon nañ ko te itam occasion la pour ñu ñëw fii ci Porokhane itam indi fi li nga xam ne indi nañ ko di wax itam ne daara bi
daara boo xamante ne la jàngukaay la daara boo xamante dañu fiy yar ñan lañ fi yar ay jigéen te jigéen moo nekk pilier société jàpp nañ ne suñ loxo dafa war a di fi gën a ñëw loolu lañu le président sant nañ ko def moo tax ñu ànd ak action sociale ànd ak ñëpp ba nga xamante ne xëy na lii porte d'entrée ni ñu koy waxee ci ñun mais bu luy weesoo également ñu def ko suñu yëfi bopp loolu daal la ñu bëggoon wax la di la gërëm di la sant di la yónnee nuyoo kilifa yëpp vraiment di la dolli ziar sëñ bi également xalif bi gis nañ ko vraiment li may wax saa ñu ko gisee rek yaram gën a tee daw ndax metti na sonn na waaye itam recevoir nañu loolu ni ma ko waxoon Touba mooy wane ne moom am na fu mu teg santé action sociale wax dëgg yàlla ñu ngi koy ziar di ko yónnee nuyoo doomam son excellence le président Macky Sall ak gouvernement bi yëpp ñu ngi lay gërëm di la sant wasalaam. docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ca Porokhane googe mu nekkoon Porokhane sax ca la nuy desandi ndax ni ngeen ko xamee gerew bi nga xam ne chauffeur transporteurs yi c'est la ñu soobu àllarba ak tey ji nag fabu nanu ña nga ca xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou moom la ñu dem siyaare ji ngir rek itam waxtaan na ci lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi ñu ngi koy dund jamono ji ñi ngi ci bu mu jokkoo geek Pape Seck sëñ Pape maa ngi lay nuyu sëñ Pape maa ngi lay nuyu Pape Seck maa ngi lay nuyu sëñ Pape maa ngi lay nuyu Pape Seck kon mel ni dugg Pape maa ngi lay nuyu Pape Seck mel ni xam naa jafe-jafe ci wàllu ko retour bi kon ñu am ko Pape maa ngi lay nuyu xam naa rek kon jafe-jafe ci wàllu ko retour bi sëñ Pape maa ngi lay nuyu Pape Seck maa ngi lay nuyu. waaw sëñ Pape maa ngi lay fay. yaa ngi foofu ci Porokhane ni ma ko waxee sànq ngeen ànd ak transporteurs yi ci geraw bu fan yëpp yéen a ngi sóobu woon dem waxtaan ak sëriñ bi jamono ji Porokhane egg ngeen fa lan lañ mën a jàpp ci seen ñëw foofu jamono ji. waaw liñ ci mën a jàpp mooy bi ñu accès jaar nañu kaw la ci président yëpp foofu la ñu ndekkee bi ñu fa jógee itam ñëw nañ Porokhane jaar ci ki nga xam ne mooy sëñ Isaaxa Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Bassir mu boole noog itam lenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Bassir nga ànd ak ñoom war a dem ni ci sëriñ bi actuellement nii ñi ngi jàkkaarloo ak sëriñ bi soriwuma ko. jamono yi kon mën nañoo wax ne yéen syndicat bi yëpp yéen ñëpp yéen a ngi foofu jamono ji sëñ Pape Groupe de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. xam naa déggante bi moo xaw a des tuuti. ma ne jamono ji kon mën nañoo wax ne daanaka egg si ngeen ci sëriñ bi ndax mën nañoo xam lan mooy seen tànk foofu ndax mën nañoo xam lan mooy seen tànk foofu. ndax mën nañoo xam bu weesoo ziar bi lan mooy seen tànk foofu lan mooy seen tànk foofu. waaw tànk yi mooy xam nga ñun ay jullit lan ay taalibe lan te gis nañ ne li nga xam ne ministre des transports teg na ko ci kaw sénégalais yëpp rawatina ñi nga xam ne ñooy dund ci transport dafa metti lool ñu ne nag dañu ñëw ci sëriñ bi ziyaare ko sàkku ci moom ñaan waaye leeral ko itam li nga xam ne moo xew leeral ko itam li tax ñu def lii nga xam ne nii moom la ñu def sàkku ci moom ñaan sàkku itam ci moom ndimbal loolu mooy li nga xam ne moo sabab suñu ñëw fii mbooloo mi nag wax dëgg yàlla takku na lool ndax délégation yi ci région yi ak ñu jóge ci département bu Mbacké bi ñu déparé Kaolack ba bi ñu accès fi nga xam ne nii mooy Porokhane dëkk bu ñu àgg rek dañuy fekk chauffeur yi def mbooloo taxaw di ñu xaar bu ñu déparé ñu départ ànd ak ñun ba moo tax mbooloo bi wax dëgg yàlla car macha allah dafa xaw a bari trop waaye nag loolu rek mooy li nga xam ne moo ñu indi fii nga xam ne mooy Porokhane département bu Mbacké itam li ëpp ci responsable transport yi ñëw nañ bu ma ci tuddee maam moo jëmb xulle mi nga xam ne mooy président bi Gora Fall mi nga xam ne moo jiite camion yi yeneen secteur yëpp itam secteur bu ci nekk yónnee nga ay ndaw même gare routière héliport bi nga xam ne moo ne foofu Touba itam am na
délégation bu mag bu fa jógee ci njiital Mourou Fall ak Moustapha Diop ak Bada Djilou pour wax ne daal département bu Mbacké mën naa ne li ci ëpp ñëw nañ waaye Sénégal itam fu ci nekk rek président ba jiite région ba ànd naag département yëpp ak taximan yi nga xam tam ñoo nekk Dakar waa trafic ñoom sëñ Siak Mboub ñoom sëñ Mout Seck kuréelu taximan yëpp itam ñëw nañu def seen ay délégation ñëw ànd ak Baye Alassane Ndoye ngir ñëw ziar ci sëriñ. waaw kon incha allah ñu ngi leen di bàyyi xel rek lépp lu foo ruuse rek parce que ñu bëree bëri nag jamono yi dañoo jàpp ne bu ngeen fa génnee la grève bi jeexee ñu bëri loolu lañu jàpp. waaw loolu de la ñuy ñaan ndax fii moom yaakaar moo ñu fi indi te yaakaar kenn du indi seen Tuubaa muy tas yaakaar bi ñu indi fii daal mooy bu ñu fi liggéey lépp jeex ñu delluwaat ci suñu liggéey li ñu tegoon lépp itam dañoo xam ne jaarul itam mu teggee ko suñu kaw askan wi itam mën a wéyal seenu dem ak seenu digg kon jàpp nañ ne yaakaar nañ ne li ñu bëgg moom incha allah dañ ko am ndax fii fi kanam seen Tuubaa Serigne Mountakha Mbacké yaakaar du fi tase. jërëjëf incha allah dana ci dellusiwaat jërëjëf Pape. jërëjëf Pape Seck foofee kon ca Porokhane ci ziar bu transporteur yi nga xam ne ko ñoo soobu ci àpp gerew ñoom nag ñëpp tey fabu ji dem foofee ca Porokhane fekk fa sëriñ bi incha allah rabbi danañu ci dellusiwaat mbokk yéen a ngi ñuy topp ci 103.5 ñaari simili moo boot ci ñetti waxtu ci bëccëg xibaaru digg bëccëg yi ñu wéy di UCAB FM fii ci Touba Ndam 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg gi at ginnaaw ba ñu ko fale ak léegi Gallo Ba foofe ca mairie bu Mbàkke kon démb la mbaat askan wi nga xam ne ko ñoo nekkee foofe Moustapha Ndiaye dafa nu fa doxantu waxtaan ci ak ñenn naka la ñu gisee bilan bi ak la nga xam ne kon liggéey na ko fi waaye tam seenu càkkutéef ci li nga xam ne kon moom moo di ab doxalina taxawaay ba ñenn ci askanu foofe ca Mbàkke ñu teewlu leen. man gisuma fi dara lu doon waaw ndax defe ni benn brique buñ fi teg ni lii maire teg na ko fi ñu xam ne fi ni lii la tàmbali la amut waaw man nag yaakaar naa man moom waaw miin naa Mbàkke waaye kenn ku ne la fi ni gis naa foo xam ne fi ni teg nañ fa dara loo xam ne ab tàmbali la amul ku la ko wax nag daa far leneen amu fi fii daal gis nga ko nii tëli yaa ngi nii waaw ñoom nekkoon ña la nekk ba léegi mbedd yi jaara fu la neex dara amul tëli kër soxna may baaga ne dara néew sëkk ko sax amul saa yi tawee lépp day taa ba léegi dara néew ko dara néew marché bii gis nga ko ba tey na fi ancien mi la fi Abdou Mbacke Ndaw bàyyi woon ba léegi dara yokku ma daal gisuma fi dara lu fi yokk mbalit maa ngi nii ci biir dëkk bi jigéen ñi ba tey ay sareet la yel ci li ñu jël waaw di diwoo fay ñuy tuuri seen mbalit boo demee ginnaaw raay gi ab camion lañ fa yore boo xam ne si nii mbakki di ca kanam la ña fay fay ñëpp camion bi par dimanche ca la fay ñëw waaw gars yi tutoon si seen mbalit def te oto mbalit benn boo xam ne si nii da nga ko fi gis ci li wër di ci biir dëkk bi carte yi amul boo xam ne si ni oto maire la amul marché Mbàkke bii oto bi saa yu ñëwee fii ba la fay ñëwaat kenn du xam kañ la par semaine la fi ñëw talaata ba talaata nag buñ fi dee tonni mbalit booba marché xam nga ni filim na loolu mënut a nekk ci gàttal daal moom moo ne woon ni si ne nañ ma jox dëkk bi ndaxte si ni dëkk bi kenn mënu koo liggéey te ànd ak pouvoir bañ ko joxee dëkk bi ba léegi si ni fal nañ ko fi ministre dara lenn amu fi lii daal xam naa ko. waaw changement day dëgg waaw maire bi ñoo ko fal mais taxaw na fi digee ay digee dina liggéey gisaguñ ko ne bu liggéey leen daal moom lañ gis ñaari oto mbalit daal yu yëpp yuy roñ mbalit à part ça gisaguñ leneen boobu ba léegi itam dégg naa ñu naan ci budget Abdou Mbacke Ndaw lay liggéey xanaa nag dañ ko fa teelee budget wax mooy liggéey léegi nag ñu ngi koy xaar changé ko daal gisaguñ suñu bopp daal surtout ñun Jakarta maan waaw ak ñeneen tam marché baa ngi nii salte na xat na amul douche yeneen ak yeneen mënu ñoo wax leen daal ñu ngi koy xaar pour mu liggéey jël la nag waa Mbàkke la amoon na ay digg yu mu fi defoon mais digg yi daal gisaguñ suñu bopp waaw. mais yéen a ngi am yaakaar ne xëy na dina ko ji. waaw yaakaar dañ ñu ngi am comme am na budget buñ ko voté te pour maire Mbàkke la dañ déglu rek di xaar waaw ñu am yaakaar tam. dëkk bi moom la meloon rek la mel ñun pour ñun gis ñu benn changement wax dëgg yàlla yàgg na nag wax dëgg mais nag
mooy loolu de moom dafa gisaguñ dara daal ñun wala ñu ngi xaar nag booba léegi mais nag ñun gisaguñ dara daal laal parce que moom tali yi yàqu na mooy loolu tali yi neexul bu tawee doo am foo jaar da ngay tegg ba sonn loolu moom gisaguñ ci benn changement daal ci dëkk bi booba léegi ñu ngi xaar nag ñu ngi dégloo nag xëy na nag projet yi mais nag gisaguñ dara daal ndox mi daal bu nawet bi daal moom dañuy sonn lool moom dañuy sonn borom oto yi borom sareet yi borom dégatement yi dañuy sonn lool nit ñi dañu am fu ñu teg seen tànk pour dox day métti lool sax. xanaa ñu ñaan yàlla yéene mu mottali ko ci dëkk bi rek loolu daal la ñu ñaan yàlla xañ na nag ni mu ko bëggee da koo jékkoogut noonu waaye am na yéene ci dëkk bi ñu ngi ñaan nag suñu borom mottali ko yéene ba li mu yéene ci dëkk bi mu def ko rek am nañ yaakaar baax moom ndax jàpp nañ ne dëkk bi moom pour moom jot gi ñu jot dëkk bi amul ko benn intérêt lu dul jéem a liggéey dëkk bi loolu daal la ñam yaakaar moo tax ñu jàpp ne dëkk bi moom jël gi ñu ko jël maanaam liggéey ko moo tax mu jël ko jàppale ko ba lim ci bëgg lépp suñu borom mottali ko waaw dëkk moom li ñu koy bàyyiloo xel mooy na bàyyi xel ndaw ñi baax a baax jàppale leen képp koo xam ne mën na koo dimbale ba mu mën a liggéey mu def ko rawatina ñi nga xam ne jàng nañ ba yor seen i këyit ndax dëkk bi toll na koo xam ne maanaam loxo bu gudd mooy tax ñi yori këyit doo ko mën a liggéey te loolu war nañ koo weesu ñi nga xam ne liggéey nañ ba ami këyit nañ leen jàppale jugal leen fi ñu war a liggéey ñu liggéey ñi nga xam ne weesu nañ fi ñu retraité nañu retraité ñi war a liggéey loolu daal mooy wax teel it nañ ko defar mu yaatu waaw jàppale chauffeur si lépp ñu fexe ba wàññi essence bi gasoil bi leen de dama la koy ñaan Rara Mbacké 2 bii yàgg nañ ko mébét tali bés boo ko jéemee ak say pexe ak say mën-mën yàlla jàppale nga def ko tali yi ñuy jël tam di ko sëkki suuf ak xeer mën nañ koo bañ am na tali yoo xam ne daanaka kenn xamul ndax fii tali la woonam tali ndax dañ leen fi suuf ba maase waaw route nationale bi noonu biir Mbacké bii centre ville bi noonu waaw maanaam ñuy xoos tali bi waaw tali bi ka mu teg quoi bu suuf si tali bi boo xoolee léegi suuf si ko jël boo xam ni léegi essence bu ndaw la soo xoolee mooy bu lay bi dem Walfadjri bi essence bu ndaw léegi ndax suuf si moo ko nangu loolu da mën nañu ko maire bi dimbalee ron suuf si Mbacké fi mu toll nii soxla na camp sapeur bu amul camp sapeur te mu am brigade boo xam ne gërëb ku am yàlla traité kon kenn ñaanu ko accident yaa ngi fi lakk yaa ngi fi feebar yaa ngi fi yeneen ak yeneen mu ngi du yoon ñuy oote ba Touba toog ay 2 heures de temps nit tëdd ci tali bi di xaar sapeur Mbacké dépassé na foofu soxla na camp sapeur boo ci mënee jàpp te yàlla tax ak say moyen ak li nga ànd ak président nga wax ko mu dimbale ci camp sapeur soxla nañ ko loolu tam. loolu doon ñenn ci askanu foofee ca Mbacké doon rek def ak xayma taxaw seetlu ci at mi nga xam ne kon ba ñu falee Gallo Ba ak léegi mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu egg si ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral. UCAB FM. li gën a fës ci yéene kay. Papa Saer Mbaye. bisimil lépp lu nguur gi man ngir rek gën a taxaw ëttaatekaay dana ko def loolee di kàddu yu njiitu réew président Macky Sall moo ko xam ne ci jotaay bu doonoon ko amal rentrée des cours et tribunaux lan doon amal yéeni kaay bi di Vox Populi xëy du di nettali kàddu yu président Macky Sall doon na ko yëkkati ci li nga xam ne kon moom moo di jotaay bi dogu bi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall yëkkati na ko ci jotaay bu doon ko amal muy rentrée solennelle des cours et tribunaux kii di magistrat bi di El Hadji Ibrahima Faye doon conseil référendaire ci cour suprême bu Ndakaaru moo doon yëkkati ay kàddu doon discours bi nga xam ne kon moom lañ doon amal rek ngir ubbi lu jëm ci wàllu ko jotaay bi nga xam ne thème bi nga xam ne kon moom la ci jëloon doon ko waxtaane bokk na ci anam bi nga xam ne kon moom la ñuy taxawoo askan wi ci li nga xam moom moo di bërëbu fajukaay yi yéenikaay bi xëy di xamal ne thème bi nga xam ne kon waa yoon jël nañu ko mi ngi aju rek ci li nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku woon ci lenn ci ay lopito yu nekk ci biir réewum Sénégal muy ca Louga ak Tivaouane yéenikaay bi de Le Quotidien moo xëy di xam le ne naqar wa nga xam ne kon dundoon nañu ko fa loolee mooy li sabab lu demee sunu naataango yi xëy di xamal ne taxawaay bi nga xam ne kon ñenn ci waa kër docteur dañu koy taxaw askan wi loolee nag la waa yoon fas yéene lijjanti yéenikaay bi xëy di xamal ne ci ñaari dëkk yooyu nga xam ne kon moom la li muy Louga ak Tivaouane ci atum 2022 ay njombe ñoo fa amoon ba bakkan des ca ci li nga xam ne kon moo di loxoy waa kër docteur ba tey yéenekaay bi di xam ne ni njiitu réew mi président Macky Sall jamono ji nga xam ne kon moom la ñu taxaw rek lu jëm ci wàllu ko su xool wi ak doxalin wi ci wàllu kër docteur loolu nag lu ñu war a mën a xoolaat la waaye tam taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu taxaw ngir rek def ci ay jumtuwaay yu yees waaye tam leneen loo xam ne kon ñu ngi leen koy taxaw Le Quotidien yéenekaay ne nag jamono ji kay li ñu bëgg mooy rek anam bi nga xam ne kon moom la ñuy taxawoo ko tertu ñi nga xam ne kon ñoom
ñoo di askanu ci bërëbu fajukaay yooyu le ñu mën koo xoolaat. L'Observateur yéen kaay xëy duñu nettal li diggéey njiitu réew président Macky Sall mi nga xam ne nag nee na réewum Sénégal gi yépp nag ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon jëm na ci wàll ko yoon loolu nag fas yéene na ko cee def wasaare ko ci biir réew mi lu toll si 200 ci ay milliards ci sunu koppar la ca fas yéene dugal laas yéen kaay moom sukkandiku ci digge yooyu nga xam ne kon njiitu réew mi digge na ko ne nag jamono ji ab programme bu yaatu boo xam ne kon dañoo bëgg a yeesal banqaas si bokk ci ministère de la justice njiitu réew président Macky Sall fas yéene na koo door ba tey lu jëm ci wàllu ko magistrat yi ak seenu taxawaay yéen kaay bi xëy di xamal rek ne seen ab taxawaay bu dis gann la ci li nga xam ne kon moom moo di seen aw nekkin ak liggéey bi ñu ko ci amal yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii nag politique sanitaire doon nag waa kër docteur nañuy doxale njiitu réew président Macky Sall ca la bëgg indi saafara ba tey yéen kaay bi xëy di xamal rek ne njiitu réew président Macky Sall yëkkati na nag lenn ci ay lim yoo xam ne kon wane na ko rek ngir mën a fësal li nga xam ne kon moom la liggéey ci waa kër docteur yéen kaay bi di Walf Fadjri ñu koy nettali ba tey thème bi nga xam ne kon moom la ñu jëloon doon ko waxtaane rek ci wàllu ko daje mu doon na ko amal ñoom waa kër yoon moo jëm rek ci wàllu ko faj mi ak anam bi nga xam ne kon moom la ñuy taxaw askan yéen kaay bi di Sud Quotidien xëy rek di xamal ne kay président Macky Sall mayul dara waa kër docteur lépp loo xam ne kon jëm na rek ci wàllu ko def taxaw seetlu ci anam bi nga xam ne kon lañu nekkee moom nag njiitu réew mi wax na ko ca ba tey suñu naataango yi del siwaat ba tey ci kàddu njiitu réew mi ak li nga xam ne kon moom la jël yëkkati ay kàddu rek di layal ñi nga xam ne kon ñoo di askan wi bëgg rek ñu taxaw leen taxaw bu mucc ayib ci bërëbu fajukaay moom nag kii di njiitu réew mi xëy na di xam la rek ci kàddu yi nga xam ne kon doon na ko ci yëkkati ci ëttu attekaay ci seen ndaje mi doon na ko amal moom njiitu réew mi nee na askan wi nag faaw rek ñu gën leen a bàyyi xel ci anam bi nga xam ne kon moom lañ leen di taxawoo ci biir kër docteur yéeni kaay bi xëy di xamal ne lii nag mooy li sabab dëggantaan ñu tànn thème bi nga xam ne moom lañu ci waxtaani su naataango yi xëy di xamal rek ne jamono ji nga xam ne kon noppi nañu ci jëm ci wàllu ko waxtaan wi kenn ku ci nekk rek sa responsabilité waaye tam ñu fexe ba lépp loo xam ne rek doon na àq ak yelleef ñi nga xam ne kon ñoo di way jëfandiku yi ci wàllu bërëbu fajukaay yi ñu mën koo sàmmonte rawatina nag ci li nga xam ne kon moom moo di public bi ak privé bi bawu ca fenn bés bi le jour moo xëy dina ko nettali te xam ne nag lee du kàddu kenn ko dul président Macky Sall ci jotaay bu doon na ko amal doomu Sénégal bi bëgg a faju lu ko jafe la ci biir réew mi lay sabab sax mooy rek ñàkku jumtuwaay yoo xam ne kon léeg-léegi ñàkk na ko fi waaye tam lenn ci ay hôpitaux yoo xam ne kon ngir rek man fa am faj boo xam ne kon mu jàppande la jafe-jafe dëggantaan la yénn kaay bi xëy di xamal ne du lool dong ndax nag bëri na si ñoo xam ne danañ bëgg a dem l'hôpital faju ji waaye nag seen poste daanaka dara du ca nekk wàllum koom itam jafe-jafe la Sud Quotidien yénn kaay moo xëy di bennal mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca si yénn kaay bi ne kàddu yi nag jëlewu ko ci kenn dul rek kii di El Hadji Ibrahima Faye mi nga xam ne kon doon na fa yëkkati ab discours ba tey lu jëm ci wàllu ko yoon ak taxawaay bi nga xam ne kon moom lañu ci jot a nemmeeku sunu naataango yi xëy rek di xamal nakay jamono ji kii di bâtonnier ordre des avocats bu Sénégal yëkkati nay kàddu moom maître Mamadou Seck jiite ngaas gi nga xam ne kon doy dox ci diggante ñenn ci askan wi ak lii di attekaay yéenekaay bi xëy di xamal ne ñoom nag nee na dana ci jël seen ay matuwaay ngir rek ñu gën a wekk li nga xam ne kon moom moo di attekaay Le Soleil yéenekaay ñu koy nettali ngir rek mën a moytu li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko fitna ak jàppante gi nga xam ne kon dafay faral di dox ci diggante ñenn ci askan wi ak wàllu yoon sunu naataango yi ñoo xëy di xamal rek ne loole nag bu fekkente ni si bëgg na ci saafara dëggantaan Le Quotidien Témoin moo xëy dinu ko nettali nee na nag lii nga xam ne kon moom lañ doon jàmbatal waa kër docteur ak ñi nga xam ne ko ñoo fa war a fajoju mu yërmaane goo xam ne kon moom la ñu bëggal askan wi loole nag faaw itam yoon di yërëm ñi nga xam ne ko ñoo di askan wi fekkente ni si rek bëgg nañu ñu wet ko na nga xam ne kon noonu lañ ko war a wegee tribune yéen kaay ba tey ma nga ca jafe-jafe yi nga xam ne kon ñu bëri ñu ngi ca tiit lool ne nag boo sàggantul ay jàppante dana am ci diggante ay nervi yoo xam ne kon ku ci nekk fi mu toll ni nag yaa nga taxaw jatu yéen kaay bi xëy di xam na ne discours bi nga xam ne kon yëkkati na ko dimanche moom kii di Ousmane Sonko jëm rek ci wàllu ko woote goo xam ne mu war a wuy ji àtte bu war nañ ko àtte yéen kaay bi xëy di xamal ne ak tontu bi nga xam ne kon yaa ndak njiitu réew président Macky Sall ñu ngi ko ca yëkkati lii day daanaka tiitloo na ku ne kenn ku ci nekk yaa ngay tëkkoo ko xupp sa morom yéen kaay bi xëy di xamal ne kay lii boo sàggantul de buñ ca teelu ta jóg diggante ay nervi ay jàppante yu metti nar na caa am te nag loolee doonul benn yoon luy gën ci réew mi enquête yéen kaay ba tey moom xëy na samp laaj jamono ji kan mooy fexeel kii di Thierno Ba yéen kaay bi xëy di xamal ne bokk na ci courtier yi ñu gën a ràññee ci biir réewum Sénégal muy yëngatu rek ci wàllu ko njaayum jumtuwaay militaire yéen kaay bi xëy di xamal rek ne bëri na ñoo xam ne kon ñoo ngi ko cay fexeel sunu naataangaay enquête xëy di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom la ñu wax léegi muy Thierno Ba kenn la ci xarit président Macky Sall waaye nag moom dañ ko ràññee lool ci wàllu ko ngànnaay ak njaay ndëkk njaay ma yéen kaay bi moo xëy samplaaj bi enquête yéen kaay moom jamono ji mi ngi ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko tuuma yu gàlloon nañu ko ci kaw ak ki nga xam ne kon moom moo di Sitor Ndour su naataangooy xëy di xamal ne wàllum yoon wa nga xam ne kon ñoo ko cay toppe nag daanaka mbir mi léegi mu egg ci cëppaanda wala source ay yéen kaay moo ñu koy nettali su naataangooy xëy di xam le rek ne ñi koy layel doon ay avocat moom mi fi nekkoon directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Dakar doon COUD fi mu toll nii déposé nañ benn requête boo xam ne kon lañu bëgg rek mooy li ñu koy toppe ñu dakkal ko moom ay avocat ne nag lañu bëgg rek mooy nanu ko bàyyi néggandiku seen client bi nga xam ne kon daanaka ay weer yu bëree bëri ngi nii ma nga tëdd ndungu si Dakaractu.com yéen kaay bi nekk ci internet bi ca la ñuy dem sunu naataango yi ñoom nag ñu nga xëy di ñu xamal rek reportage bu yaatu boo xam ne kon def nañu ko ci li nga xam ne kon moo di sunu way xarala yi yéen kaay bi xëy di xamal ne
artisanat bi kay ci biir réewum Sénégal ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon moo ngi koy dund fi mu toll nii nag daanaka si sukuraat ca la nekk yéen kaay bi xëy waxtaan ci ak ñenn ci ñi nga xam ne kon dañu yëngatu ci fànn yi ñoo ci seen bopp ñuy def ab taxaw seetloo ko jàngat ci li nga xam ne kon moo ni seenub liggéey ak jafe-jafe yoo xam ne kon ña ngi ko cay jànkonteel igfm.sn moom ma nga ca pétrole ba gaz ba xëy dina wan bato boo xam ne kon deqee na Singapour ci Chine fas yéene dikk nag fi nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal sunu naataango yi di xamal ne bato bi nga xam ne kon daanaka ñu ngi koy séentu ci rek mu mën a egsi fi nga xam ne kon moom moo di réew mi sunu naataango yi ñoo xëy di xam la rek ne bato boobee bés bu fi egsee rek gaz moom danañ ko tàmbali di jëfandikoo sunu naataango yi ba tey di xam la rek ne ci diggante Mauritanie ak Sénégal gi nga xam ne kon dañ fay gis ay teene gaz yoo xam ne kon fas yéene ko tàmbali jëriñoo sunu naataango yi ñoo ñuy fàtt rek di ci diirub ñaar fukki at bato bi fas yéene na ko rek toog ci biir réewum Sénégal daanaka at mu jot nag lépp ñaari million ak lu jege genn wàll ci ay tonnes gaz yoo xam ne kon fas yéene nañu koo indi rek saa su ne di ko jox ñi nga xam ñoom ñoo di askan wi yéen kaay bi xëy di xamal ne kay lii doon na loo xam ne kon lu mucc ayib lay doon te nag dana doon ak ngëneel ci li nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal igfm.sn ma nga ca wàllum yoon di ñu wax tàggatoo goo xam ne kon Cheikh Tidiane Coulibaly mi nekkoon président cour suprême moom nag jamono ji nga xam ne kon ñu ngi doon amal ab jotaay ngir waxtaane rek lu jëm ci wàllu ko yoon muy rentrée solennelle des cours et tribunaux moom nag ca la potoxlu tàggatuwaale ndax nag moom dafay jeexal ci li nga xam ne kon moom moo di liggéey bi yéen kaay bi xëy di jëf fësal vidéo boo xam ne nag moom kii di attekat bi ma ngi cay fësal li nga xam ne kon moom moo di mbégteem ci liggéey bu mu ne ñeen fukki at ak benn yoo xam ne kon nekk na ko ca lu ne nag dund na ko ca ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu tàggatoo ga kàddu yoo xam ne kon ma ngi ko cay fësal Dakaractu.com ba tey ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko président Macky Sall ak gan gu amoon na ko ca palais présidentiel xalifa général bu Medina Baye la doon dalal moom kii di njiitu réew mi xëy nag dalal ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass moom mi nga xam ne nag fësal na ci kanamu njiitu réew mi yéene bu am na ko ci Kaolack gi nga xam ne kon ay chantier yu mag yoo xam ne kon ubbi na ko fa fas yéene ko ca liggéey yéene kaay bi xëy di xamal ne ay liggéey yoo xam ne kon bokk na ca benn complexe boo xam ne kon lu jëm ci wàllu njàng ak njàngale waaye tam ab hôpital bu mag boo xam ne kon niveau 4 la ak yeneen ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon moom sëriñ bi moo ngi koy waajal foofee ca Kaolack su naataangooy ñoo xëy fësal nataalu ñaari kilifa yi muy njiitu réew mi ak kii di xalifa général bu Medina Baye sunu naataangoo yi eMédia.sn lañu koy jeexale mbiri Sadio Mané sunu naataangoo yi xëy di ci fësal nag ab vidéo boo xam ne nag Sadio Mané tàmbali nag tàggetu ngir rek mën a dellusiwaat rek ci wàllu pom mi ginnaaw gaañu goo xam ne kon gaañu woon na ko ci wóom daanaka ay weer yu bëree ngi nii yéenekaay bi xëy na fësal ci vidéo bu gàtt bu Sadio Mané ci boppam nag mu ngi ca yëkkate ay kàddoom di wane mbégteem ci dellusiwaat gu tàmbali na koy dellusiwaat ne nag noppalu bu yàgg bi nga xam ne kon noppalu woon na loolu nag mbégte dëggantaan la am rek ci mën a dellusiwaat ci li nga xam ne kon moom moo di foom yi te nag nee na yàkkamti na lool ngir duggaat ci football bi mbokk yi ne kaaya ngoog di jëlëg inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Saer Mbaye. mbokk yi ñu sant leen gërëm leen loolee mooy li fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi ca machine ba Cheikh bi yéen askan ci déglu bi laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. la gënoon a fës ci xibaar yi mbokk yi bokk na ca vote budget conseil départemental bu Mbacké loole nag Serigne Fallou Mbacké may njiit la jot ngeen teewlu leer li nga xam ne ko jot na ko ca indi waaye tam kii di adjoint préfet bi nga xam ne kon Youssoufa Gueye mi doon jëmmal jotaay bu ni mel ak la nga xam ne kon jot nañ ko ca yëkkati ay kàddu jot ngeen koo teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi dem nañu foofee ca Porokhane ak taalibe yi murid yi nekk ca Paris la France ñoom nag yéene bu am nañu ko am taax mu màkkan mu mucc ay mu dañ ko fas yéene tabax foofee ca Paris ci turu ko yoon wi loolu nag lañ doon gaaral maquette bi xalifa général des mourides jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañ ko caa yëkkati Porokhane googe sax des nañ ca jokkoo ak Pape Seck mi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko transport ñi transporteurs yi sóobu ci ab geraw fan yëpp nag ñoom nag jamono ji ña nga ca Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou jot ngeen teewlu leer yi nga xam ne Pape Seck indil nañu ko ci biir jotaay ak xibaar yi wax nañu nag ci at mi nga xam ne Gallo Ba ba ñu ko fale ak léegi askan wa nekk ca Mbacké naka lañu gisee liggéey bi nga xam ne kon mi ngi koy def booba ak léegi ñenn ci ñoom Moustapha Ndiaye jotoon a jokkoo ak ñoom jot ngeen teewlu la nga xam ne jot nañu ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi mbokk yi li gën a fës ci yéenekaay yi mooy li këmmal jotaay bi ñi sant di gërëm ñëpp ñi àndoon na ko ñun ci 103.5 Pape Saer Mbaye fare woon na ci àddukaay gi machine bi Cheikh bi yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba yenn xibaar incha allah rabbi guddi lay doon 20h ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba incha allah rabbi mbokk yi waxtaanu Serigne Sa Mbaye moo topp suñu programme waaye nag data ñu leen koy dégtal
waxtaan wu yaatu woo xam ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir mi yore kaddu xalif général des Mourides déclaration bu jëm na ci daara ju kaw ji Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides naal na ko ñu was yéene door nag li nga xam ne kon moom moo di njàng ma kaddu yi nga xam ne kon yëkkati na ko ca muy déclaration Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir incha allah bu ñu yëkkatee jotaay bi rek moom lañ leen di dëgtal laataa waxtaanu Serigne Sam Mbaye wi ñuy ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal suñu bopp bur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nu defal kenn lu jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi